mbokk démb réew mi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi ci àllarba 19 mars 2025 tey jii nag ñu am actualité boo xam ne nii presse bi ñu bëri tey yendoo nañ ko muy ay kàddu yoo xam ne kii nga xam ne mooy kilifa moo ko wax maanaam ak kilifa gu mag ci gouvernement bi nekk ministre nekk porte-parole bu gouvernement bi li ñu naan mboota xam la ca dégg ba moom muy raam ba ca ban ba waaye ñi ngi monsieur le maire Ousmane Gueye nekkoon fi maire Médina Sabax Ousmane Gueye ñi ngi lay nuyu. Abdou Salam maa ngi lay fay bu baax a baax. monsieur le maire bu ñuy déglu ci benn ndaje boo xam ne ministre bi mu ngi doon wax barotal fa ay kàddu di wax ne Mamadou Moustapha Ba dañu ko faat te ñi doon xaar enquête wax ko ñi far jébbal ko boromam yooyu yëpp dégg guñu ko woon ñu dégg koo xam ne mbott la muy nuur ba ca ban ba ci biir déeg ba xam la ci biir taxaw wax kàddu yooyee yéen en tant que doomi département bi yow tamit nga dekk suñu doyen ci politique bi ci département bu Nioro bi nga déggee loolu lan nga yëg. waaw mais Abdou Salam bu ma déggee kàddu yi dama am mbetteel bu rëy parce que ñëpp xam nañ d'abord ministre bi lu mu tekk ci département bi waxuma sax Sénégal mais lu mu tekk ci ñun ak lu mu représenté ci man à titre personnel ba mu ko waxee man dama bind ñëpp gis nañ lu ma bind dama ne ministre bi Sare du ku ndaw muy porte-parole gouvernement te gouvernement nu muy doxalee bu fekkee ne porte-parole bi yëkkati kàddum ça veut dire que kàddu gouvernement day te gouvernement bi mooy gérer état du Sénégal ma rappelé ne Mamadou Moustapha Ba keroog bu génne àddina bitim réew ñu préparé jëli ko indi ko rob ko Nioro gum dëkk dafa agsi ñu jël date bés ak waxtu procureur def communiqué communiqué bi bu mu ko bindee mu ne am nañ indice maanaam am nañu yaakaar indice am nañu ñaaw nañ njort ne du dee naturel xam nga loolu boo ne du dee naturel mën nay nekk assassinat mën nay nekk xaru maanaam daal du naturel rek voilà donc léegi nag en tant que procureur boo jëlee kaddu gi ñun état lañ bokk dañuy jox cër état ba mu ko waxee mu ne nañ def autopsie ñu def ay autopsie nangul mbokk yi nangul ko ñi def ñun ñëpp ñu ànd ci waxi procureur ji comme ni ko waxee defuñ beneen déclaration bu wane ne gannaaw ba jàmbatee def ay autopsie def ay enquête lii lañ am résultat ba léegi kenn waxul ko mbokk yi kenn waxul ko kenn waxul ci dara buñ toogee ministre porte-parole génne kaddu yooyu ma yaakaar ne ñoom am nañ indice yu nga xam ne wekku nañ ci pour wax ne lii am na bu fekkee ne dañ koy wax te loolu ñuy wax nekkul c'est très grave lu doy waar la loolu moom ça veut dire que gouvernement bi ci boppam nga xam ne ministre mooy wax seen tur fekkee nga muy wax daf koy wax ci biri boppam yaakaari boppam ou bien su waay waxi politique baa waxi yeneen ndomba tànkam dafa war a wadd tey non waru maanaam daal warutuloo fanaanoo ak ndombal tànk warta fanaanoo ak ndombal tànk bu fekkee ne kàddu yooyu nu mu grawee amul résultat yu baax wérut waru nekk porte-parole gouvernement waru nekk ministre bu fekkee ne nag wér na te gouvernement bi la engagé ñun ñu ñuy ñaaw mooy le gouvernement bi xam na ko leeral nit ñi ça veut dire que am na luñ ci xam ndax am na kuñ ci désigné ne kii la ndax am na ñun ci soupçonné ne ñii la yoon wolu ko mu leeral ko loolu lañ bëgg ñun bëgguñ dara lu dul loolu au moins parce que boo tuddee àddina léegi ñu denc ko ñun ñëpp ñu ngi croiser la bras de déglu depuis procureur wax ñu ngi toog yooxu wuñ marche wuñ xuloo wuñ
defuñ dara dañu respecté wax dëgg état du Sénégal jox cër gouvernement bi da leen déglu waaye kaddu yi nag ba mu jógee nag ba léegi xol yi laa la wax yëpp jóg nañ kay jóg nañ ñu ngi kaas nag ci leeg fan ndax ministre bi dina fa toog ou du fa toog bu fekkee ne dafa toog waxuñ ci dara ñu xam ne gouvernement bi am na responsabilité yu mag yu nga xam ne yaakaaruñ ko woon ci ku nga xam ne da nga waroon nekkoon ministre des finances ñu war la jox kër war la mbubb mu nga xam ne mooy jig ak honneur de la république kon yaakaar naa buñ demee ñoom ba amoon luñ soupçonné ba bloqué enterrement bi ñu nangu ko war nañu indil firnde yu leer a leer a leer monsieur le maire xam nañ ne depuis jëmm ji dëddu ba léegi yéen ñun ñëpp sax ñun mbokk yi département bu Nioro bi yëpp dañoo ànd rek ñaanal ko yàlla sunu borom njéggal ndax xam nañ jëmm ji ak ni mu meloon ak dayo bi waaye monsieur le maire seetlu nañ sax ba ci gannaaw bi ñu ko dencee ab xët-xët bu amoon ci diggante ministère bi doon jël kàddu ci biir nit ñi ne journaliste yi dinañ fa génn loolu it est-ce que da doon wane tekkaaral gi nga xam ne gouvernement bi mu ngi ko defoon tekk doon déglu procureur wax. xam nga man kera maa ngi toog ministre des finances Cheikh Diba bu muy ñëw ak chef d'état-major des forces armées suma waaye ñoom ñëwoon nañ man gis naa leen dalal leen bañ enterré ba pare lañ ñëwaat kër ga da ko ñaanal ma kontaan ci parce que dama ni ministre bi bu ñëwee digganteem d'abord ak ministre bi ñëpp xam nañ ko Moustapha Ba mais bu ñëwee dama yaakaar ne dafa ñëw ci turi gouvernement bi pour jaale waaye ba mu ñëwee bay jël kaddu parce que dafa annoncé kaddoom mu ne nañ ko may buñ enterré ba pare moom mu jël kaddu ci mbokk yi loolu la def mais ba mu commencé jël kaddu boobu journaliste yi ñoo teg seen micro yi def leen ne du wax avec les micros de la presse loolu fekk na ma fa waaw parce que booba yëf yaa ngi léegi waa presse bi ñëpp ñoo dem après si leen def communiqué ci guddi gi ñu ne ñoom luñ jàpp ci lu ministre bi ne dinaa wax waaye bu may wax buñ ma taataan bu presse bi ñëw ci leen door a jàpp ne donc Cheikh Diba ministre des finances ñëwul ci turu gouvernement bi mais dafa ñëw ci diggante en tant que moom diggante moom la am ak ministre mais ñëwaluñ ko gouvernement yi ñëwaluñ ko keneen ñëwul loolu la ñu jox parce que bu fekkoon ne dafa ñëw ci turu gouvernement bi war nay déglu presse yëpp toog mu gërëm ko ci turu gouvernement bi président de la République premier ministre nit ñi xam ne loolu sax dañ doon dalal ñëpp mais au moins kii gaañoom gouvernement bi yónnee na ci dem na délégation wax na ak Sénégalais yi. d'accord kon daal fi mu ne nii loolu mooy doon tuuti coow. léegi nag bu liy ñëwee mën nay nekk aussi stratégie bu nga xam ne xëy na moom daf ko jàppoon ne comme enquête mu ngi am. nañ taaxeerlu. mënoon nay am donc mënoon nañ ko comprendre ne position bu mu jëloon ne. position de vigilance et d'attente. te ne loolu taxoon sax moom mu jël loolu mais du tere nit ñi dañ koy interpréter. damay dégg dama nangu na rek. comme ñëw na ànd ak ay kilifa nañ jàpp ne bu fekkoon ne premier ministre ak président ànduñ ci di ñëw ay yaakaar. waaw mais loolu yëpp buñ ko jàppee teg ko de côté. ak déclaration ministre bi. c'est ça porte-parole du gouvernement. way xel tey na. li xel yëpp di jàpp mooy li naar bu ndaw bi wax rek. ca gàdd ga la ko jëlee ndax xel moom kenn moomu. lu tax ñu ne. mbir mi dañ ko yàkkamti. ñaata nit ñoo ci yëkkatoon kàddu ñu arrêté leen. waaw dëgg la. du benn du ñaar. ñi nga xam ne dañ yëkkatoon kàddu yi demee noonu ñoom ñëpp dañ leen convoqué kii moom taxaw ne dañ ko kii nag léegi ci anam bu wax la nga xam ne moo gën a précis sax moo gën a dëgër moo gën a précis lañ ñu la waxoon ñu kokotal leen yóbbu leen police enquête leen moom ministre porte-parole du gouvernement wax kenn waxut si nañ xaar mais dama yaakaar ne réew mi yëpp a ngi seetaan nu ma jàppee jub premier jubbanti ministre nu ma xamee premier ministre Ousmane Sonko dama yaakaar na kàddu yooyu mu yëkkati ko du ko bàyyi mu jàll nag
bu fekkee ne nag dëgg la am na ci ay preuve yu concrète preuve yooyu nit ñuy xaar ñu tegal ñu ko parce que dañ bëgg justice bi au moins mu ne lii moo fa am lum li métti métti ñu xam ne lii moo ko dal ñu xam ne aussi gouvernement bi liggéey na lu war a liggéey def na li nga xam ne moo ko waroon par rapport à un ministre du Sénégal de haut niveau bu nga xam ne génn àddina la waroon ci gouvernement bi yëpp def na ko résultat yaa ngi nii conclusion yaa ngi nii mu tegal ko ñun mu neex ñu mu naqadi ñu dañuy gërëm bu boobaa gouvernement bi xam ne yàlla moo defoon lii jërëjëf mais ñàkk koy génnee te wax ko ba pare génne woo ko leeraloo nit ñi dàquñ la yaa ngi continué nekk ci gouvernement bi loolu la nit ñi mënta nangu monsieur le maire lan ngeen fas yéene def fi mu ne nii lan ban taxawaay ngeen ci nar a lañ ci nar a am parce que depuis comme boobu ba léegi yéen a ngi ne tekk ñu ngi ne tekk di dégloo di ñaanal aji dem ji gis wax ju rëy ji génn ci làmmeñu ministre xanaa nag duñ ne Moustapha Ba duñ ko wax ne département Nioro rek waaye Mamadou Moustapha Bawum Sénégal la xanaa fi mu ne nii danañ wuti pexe sax ba jéem a gëstu wax ji bu laajee sax lu ñuy teg ci table procureur pour ñu woo ministre bi mu wax ji mu wax ñi yan firnde la am ci wax ji. waaw xam nga man depuis lors ñu may oo bëri nañ trop ñu may laaj bëri nañ trop yaakaar naa pourquoi man ñu bëri dama oo dama laaj lu ma nekk mag ak kilifa ci département ci département bi dëgg la cër boobu rek nga xam ne moom leen am ci man vraiment alors loolu moo tax mais nit ki aussi loo am cër ak moom dafa am foo bokk parce que mbir mi famille moo ko nank dëgg la ak luñ bëgg continuer mën nañuy def lu ñu famille bi digalut dëgg la famille bi te famille bi en général yii bu amee dëkk ak mbiri di gaañ génn àddina famille bi la war dëgg dañu war a topp ci famille bi d'accord waaw léegi nag mbir mi moom département Nioro laa mën a wax amuñ kaaj ak seen ci mbiri politique dëgg la par rapport ak Moustapha Ba dëgg la maa ngi fàttaliku que mbir mi ñun duñ ko politiser parce que def nekkuñ pour APR def fi nekkuñ pour ñëpp parce que Mamadou Moustapha nag militant APR bien que ci gouvernement Macky Sall la nekk te digganteem ak ñëpp la rafetal ci dox ci wax ci jëf ma xam ci lu bari sax diggantul sax diw moo nekk ci jëfam bu baax keroog ba mu génnee àddina keroog ba mu génnee àddina ba ma ne cipp këram ma fekk fa ma toog délégation Pastef bu Nioro ñëw Massamba Diallo bi jiite ko Massamba Dieng booba nekkul député moo jiite délégation ba ñëwee man nii de man la fay ñu jox kaddu ma wax ci turu famille bi gërëma leen loolu ma wane ne Moustapha Ba Samb gannaaw bu mu génnee àdduna bi ñuy jaale ñoom ñooñee département Nioro bi la jërëjëf jërëjëf loolu moom seede naa ko moo tax ma ne mbir mi buñ ci yëkkati kaddu yëkkati ñu ko pour mbiru politique dañ ko yëkkati parce que suñ nit la dañ koy yëkkati parce que dafa yow rôle ba am importance ci état dañ koy yëkkati parce que dëgg lañ bëgg gannaaw dëgg gu nga xam ne ñun jotuñ ko woon procureur kawoon koy junñi ñu yaakaar na nañ xaar ba nag yàgg na mais tey la xaar bi jeex parce que gannaaw ministre bi yëkkati kaddu jërëjëf yaakaar naa ne ba ci mbokk yi ak ñun fii ñu toll nii mën ñu toog croiser les bras jërëjëf monsieur le maire deful dara muy famille bi muy ñun ça veut dire que suñ cër des na lu ñu waroon des na suñ taxawaay ci Moustapha Ba des na gannaaw kaddu ministre yi wax dëgg nga xam ne génnee na ko bitim réew déglu ko Sénégal déglu ko dina ana mbokk lan la ci mbokk yi def boobaa c'est responsabilité ci diggante ñun ak Moustapha Ba def li ñuy ñaan état daal mooy ministre bi amatul droit gannaaw wax ji muy wax te tegul sur la table lu concret mën a firnde waxam lu wax tey mu leeral ko warut faraan
nekk ministre porte-parole du gouvernement ci gouvernement Ousmane Sonko. jërëjëf Ousmane Sonko moom lay interpellé. jërëjëf dafa garaaw. jërëjëf moom lay yàqal gouvernement bi lay yàqal. jërëjëf monsieur le maire merci beaucoup. démbi réew mi mu ngi lay gërëm mu ngi lay sant. di am mbégte bu baax ci dalal bi ñu lay dalal ci suñuy émission bu yi ñi mel amee ñi ngi lay jaajëfal bu baax surtout lii nga xam ne daf la concerné ndax nga xam nga ci lu bëree bëri. merci waay jërëjëf merci beaucoup démbi réew mi mu ngi lay gërëm.